subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah. Cheikh Ansu Thiam génn góor la goo xam ne taalibe Cheikh Bou Kounta la mi ngi bokk ci giir goo xam ne fële ca Gunjur ñi ngi leen di wax Fodé Kounda nag boo ko déggee mooy ñi nga xam ne ay fóori lañu fóori nag buñ ko dee wax alquran moo tax kon famille la boo xam ne ñu jàng alquran lañu Cheikh Ansu Thiam bokk ca ñooña ci ndawam jàng na alquran jàngu xeeti xam-xam yi yàlla dogal nag dafa teel a ñàkk wayjur muy Boubacar Thiam moo doon wayjuram mu am ko mook rakam bu jigéen ñu koy wax Mariama Thiam Cheikh Ansu Thiam moomu nag ginnaaw ba mu jàngee tombeek Cheikh Abou Mohamed Kounta ñëw Gunjur bi mu ñëwee foofu Gunjur dem ci kaanuma doon fu wéetal boromam comme ni nga ko waxee rek ba mu demee ca doju ngor wa fa la ko yàlla sunu borom wane Gàmbi ca la dem bi mu demee ci kaanuma muy ñaanukaay bu mag mu nekk fa di fa wéetal boromam ni nga ko waxee rek junniy bis yooyu rek boo ko seetee dina dem ci ñetti at yàlla dogal nag Cheikh Ansu Thiam ci ndawam noonu bi mu gisee doxee ba gis Cheikh Bou Kounta foofu saa bu xëyee rek dafay ñëw di ko yërndu ba yàlla dogal benn bis Cheikh Bou Mohamed Kounta mi ngi ko doon bàyyi xel benn bis nag mu woolu ko bi mu ko wooloo mu ñëw bi mu ñëwee mu waxtaan ak moom laaj ko ne ko lan mooy say tànk mu ne ko xanaa dama ñëw rek gis la rek wax dëgg yàlla sopp la lool waaw mu daal di koy jël nag def ko xaleem boo xam ne nii saa bu soxlaa rek woo ko yónni ko ba yàlla dogal bis nag mu ne ko dama bëgg a xam say waayjur mu yóbbu ko kër nijaayam ñu koy wax Moustapha Touré astaghfirullah Aliou Touré nijaayam ji ñuy wax Aliou Touré fa la ko yóbbu bi mu ko fa yóbboo mu waxtaan ak moom ne ko nag sa doom sa jarbaat bii de dama koo gis sopp na ma waaye man mii sopp naa ko ma ne woon nag naa ñëw xeeñtu ba xam fi mu dëkk xam ay bokkam ci la nijaay yi ne ko waaw ñun man mii de nijaayam laa waxtaan ak moom foofu ba ne ko nag comme da ngeen a soppante yéen ñaar de ñu bàyyi koog yow rek saa boo soxlaa rek mi ngi noonu lii moo ko booleeg Cheikh Bou Kounta moom Cheikh Ansu Thiam ba mu nekk ak moom lu yàgg daal ci biir nag lu bari na yu fa xew ci seen diggante ndax daal doon na koo xam ne nii daal lu mu mas a soxla rek Cheikh Ansu Thiam la koy doxloo moom la koy yónni foofu fi mu nekkoon foofu ci Kaanuma kon loolu laa mën a wax ci kan mooy Cheikh Ansu Thiam waaye tamit ci bokk yi tamit am na góor gu mag gu ñu doon wax Maam Masamba Thiam nga xam ne yoroon na fi ay daara wax nañ ne Maam Masamba Thiam moomu jàngal na Maam Maram Mbàkke Maam Masamba Thiam moomu jàngal na ki sanc Kokki jàngal na tamit ku ñuy wax Maam Lamine Sarr moom foofu moom waa Bawol la jàngal nañu bari daal Maam Masamba Thiam moomu nag foofee ca moom la Cheikh Ansu Thiam moomu bokk ndax boo ko seetee Boubacar Thiam ko jur Boubacar Thiam Abdoulaye Thiam ko jur Abdoulaye Mamadou Lamine ko jur Mamadou Lamine Moulay Thiam ko jur Moulay Thiam moomu Demba Thiam ko jur Demba Thiam moomu nag mook Aïcha Thiam yaaye Adama mi jur Cheikh Omar Fouti ñoo bokk ndey ak baay foofu la Cheikh Ansu Thiam bokk noonu la nga koy toppee tamit ba àgg ci Maam Masamba Thiam moomu nga xam ne moo jàngal ñi ma la wax nii tey kooku daal mooy Cheikh Ansu Thiam ci gàttal. macha allah Cheikh Bou jànka ñu ngi amaat mbégte. mooy Cheikh Bou Kounta ba mu matalee xalwaam boobu di ñibbisi ci la ñaanaat kooku nga xam ne mooy nijaayam di Aliou Touré ne ko man kat dama bëgg a dellu
te dellu gi may dellu nag sama soppe bii day bu ma sañoon dama koy yóbbaale. nijaay ji ne ko aha kay du moom dong ngay yóbbu ndax dinaa la jox sama doom muy Moustapha Touré nga boole kook moom ak keneen ku ñuy wax Malang Bodian ñii ànd na ak ñoom. tombe naa gi tamit dawal jàpp boobu ñuy wax ñi buur yi jàpp ay jaam tombe naag tamit boobu Cheikh Bou Kounta jóg di ñibbisi am ñu ñëw daw làqu si ci ñoom mu ne képp koo xam man day maa ngi dem képp koo xam ne nii daal bëgg ngaa raw ñëwal ñu dem. Cheikh Bou Kounta daal di jóg ñoom ñëpp ñu àndandoog moom ñu tiitoon bañ buur jàpp leen def leen ay jaam ñoom it ñu ànd ak Cheikh Bou Kounta bi ñu ñëwee ba ci ndox mi gis ñu leen leen jàllale kéemtaanu sunu borom feeñ na foofu fi ñu taxawee di si Cheikh Bou Kounta ne leen acca leen ñu dem kenn ku nekk di xool sa morom mu daal di gëdd rek moom jaar ci kaw ndox mi dem ñoom ñu topp ko ñoom Cheikh Ansou Thiam ak Moustapha Touré Malang Bodian yëpp topp ci ñee tamit xool daal di acca nañ dem ñi ragaloon nag ñoom ñu taxaw waaye ñi ñemee daal di dem ñu topp ko ñoom ñëpp nag ñuy dox ci kaw ndox mi di dem kenn ku nekk yaa ngi dox ci kaw ndox mi say tànk nuurut ci ndox mi ba ni ñuy jàlle ba dem ca wàllaa dex mooy tey fii nga xam ne moom la ñuy wax tey baara booba temps kung lañ ko doon wax sax ci la ñi nga xam ne toppiwuñu Cheikh Bou Kounta pour dem ñëw Sénégal ñoom foofa la ñu yem te ñoo daal di fay sanc dëkk foofa Cheikh Bou Kounta ànd ak ñi nga xam ne nag mooy ñiñ ko dénk ñu daal di wut si ndànk bi ñu ñëwee it mu dem ci ay magam booba Cheikh Albekaay fi nekk Cheikh Zeynul Abidin a ngi fi bokk ak moom ndey ak baay maam Khalifa ngi fi bokk ak ndey ak baay ak ñeneen ak Sidi Mokhtar magam di dem ak a dikk di dox di dem ak a dikk di dox di dem ak a dikk ba nga xam ne namm na nag sanc fu mel ni Njaasaan ci la leen jëlaat ñoom ñooñu yëpp àndaat ak ñoom fekk na yi tamit ku mel ni góor gi Abdou Karim Dem bu ndey taalibeem la ndax kooku moo jiitu Cheikh Ansou Thiam ci moom ku mel ni maam Bunaama Mbaay kooku moo jiitu Cheikh Ansou Thiam ci Cheikh Bou Kounta ñoo ñëpp dafa àndaat ak ñoom ba ci Alpha Bakary Dramé bi ñu àndee nag di wër di def campagne ba bis sunu borom wan ko fi nga xam ne mooy Njaasaan wan ko ne ko mbir mi jot na ci la dal di jël ñaari picc wax nañ ne kër njobbo fa la nekkoon ci la jël pitax jàpp bi mu jàppaloo pitax mi daf ko téye ñaan ci lim ciy ñaan dal ne Ansou mu ne ko Kounta mu ne ko ndax mën ngaa topp pitax mi mu ne ko ci sa ndigal dinaa ko man de mu ne ko kon toppal ma pitax mi daal di sànni pitax mi bi mu sànni pitax mi naaw Ansou di ko topp di ko topp di ko topp di ko topp loolu nag boo gisee mu mën koo topp nag grâce à Cheikh Bou Kounta ndax itamit kiraama gi nga xam ne sunu borom may na ko kiraama yooyu am na lu mu def ci Cheikh Ansou Thiam ba mu mën a topp pitax mi te pitax mi du ko réer ci la koy topp di ko topp ba benteñe gu mag gi nga xam ne xaj na xale yi léegi xamuñu benteñe googu waaye benteñe gu mag mi ngi woon foofu ci xabru yi fii xabru yi nekk benteñe googu foofu la pitax ma dal waaye pitax ma yemul foofu de bi mu fa dalee ba mu repéré ko toog fa ab diir pitax mi dafa jékki-jékki naawaat wax nañ ne bi mu naawaatee ma nga dëgmal fii nga xam ne fi la siyaan yi nekk foofeel tamit la ñëwaat Cheikh Ansou Thiam toppaat ko ba foofa mu defaat repère foofa bu mu fa jógee nag ci la delluwaat ci Cheikh Bou Kounta daal di koy wax lépp ginnaaw gi nag la Cheikh Bou Kounta àndaat ak ñoom ak njaboot googu yëpp ñu ànd ñëw fii nga xam ne tey mooy Njaasaan mu wan ko fi pitax mi dal fi mu njëkk a dal ak fa mu mujjee dal yëpp lii day mooy li nga xamul foofu de bi mu fa dalee ba mu repéré ko toog fa ab diir pitax mi dafa jékki-jékki naawaat wax nañ ne bi mu naawaatee ma nga dëgmal fii nga xam ne fi la siyaan yi nekk foofeel tamit la ñëwaat Cheikh Ansou Thiam toppaat ko ba foofa
mu defaat repère foofa bu mu fa jógee nag ci la delluwaat ci Cheikh Bou Kounta daal di koy wax lépp ginnaaw gi nag la Cheikh Bou Kounta àndaat ak ñoom ak njaboot googu yëpp ñu ànd ñëw fii nga xam ne tey mooy Njaasaan mu wan ko fi pitax mi dal fi mu njëkk a dal ak fa mu mujjee dal yëpp lii day mooy li nga xam ne moo joxoñ Cheikh Bou Kounta Njaasaan waaye loolu lépp nag Cheikh Ansou Thiam mucc ca benn yoon wax nañ ne sax même bi nga xamee dem nañ ba war a gor foofee ci Njaasaan ne jaasi yi njëkk a gor garab gi njëkk a gor branche Cheikh Ansou Thiam ko yoroon moo njëkk a gor du moom rek a gor de waaye moom mooy ki njëkk a gor waaw loolu moom nettal nañ ko ci histoire ne mbir mi noonu la demee macha allah rabbi subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah